xaal bi sedd na guy waaw moo tax waroon fopp kanam gi rek mbokk yi lu ci des mooy tënk lu ma wax ci tubaab mu tënk ko ci wolof baaxee ko askan wi balaa ñu mën a yee mbooloo asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñi ci réew mi ak bitim réew maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam ginnaaw bu ñu sante yàlla sama tànk tey yi du leneen lu dul saafonte ak askan wi waxtaan ak yéen ci ëllëgu Sénégal ñëwuma fi nag tey ngir xëccoo ñëwuma fi ngir xiiroo ñëwuma fi ngir ŋaayoo ñëwuma fi ngir xaajale ñëwuma fi ngir teesante dama fi ñëw tey ngir dajale ngir diisoo ngir defar ngir tabax dama fi ñëw ngir njëriñ ngir fësal suma yéene ak suma yaakaar ci ëllëgu Sénégal fas yéene nag ànd ci ak yéen ci jàmm ak salaam si mbokk ak dëkkandoo te lu ma gëm mooy dafa am lu yàqu ci suñu diggante te loolu ay ñun da ko def dugal ci nag politique am na lu yàqu ci diggante askan wi tey ak seen yaakaar ci ëllëgu Sénégal yaakaar bu tas te du ay waxi kese du ay diggee kese moo koy defaraat li koy defaraat mooy ku nekk fa nga nekk ak ci lu ngay yëngatu nga yor sa puso di ñaw ci jàmm ak salaam ngir yàlla te ngir ëllëgu Sénégal loolu mooy suma tànku tey tànki dëgg tànki ngëm-ngëm tànki woote tabax ak jàmm woote bu sosoo ci li ñu bokk woote jàmm waaye woote dëgg la Sénégal soxla fi mu toll nii woote xol waaye woote xel woote kilifte woote boo xam ne ni bis ni ki tey woo naa képp kuy sénégalais tàllal ko suma loxo ndax ñu mën a soppi suñu taxawaay ak suñu doxalin ci nu ñuy gisee suñu réew ci nu ñuy xoolee suñu réew ci nu ñuy bootee suñu réew ci nu ñuy yëkkatee suñu réew ci nu ñuy sargal suñu réew ak tamit ci nu ñuy bëggee suñu réew kon nag maa ngi leen di woo ci li ngeen xam ne ni weesu na sama jëmm ji te lu ma gëm tamit mooy weesu na suñu jëmm ñun ñëpp ndax mooy lu ma tibb ci suma xol mooy Sénégal bi ñu bokk waxuma Sénégal bi ñuy xaajale waaye Sénégal bu ñuy dëkk ñun ñëpp bokk benn ndey bokk benn baay bokk yéene bokk pas-pas ngir ndëmb ak ngir ëllëgu Sénégal kon nag li may door tey ñu ñëpp ko bokk sama kaddu tey ji kaddu woote la mais biiralaat wax ci kaddu woote dëgg kaddu woote gëm-gëm kaddu woote cofeel ak pas-pas réew mi ñi mel ni ci bu baax fépp tàng fépp tàng ko wax ak ko waxul fépp tàng jër ba pare nag ñu ñuy wax ay waxu pétrole bi ñu bëgg a gëm ne ni que Sénégal ñëpp ngi gis seen bopp ci njiit yu fi ilif Sénégal ñuy woote
ay croissance ak ay xeetu wax ngeen xam ne ni ku toog di gëstu wax yooyu di ngeen xam ne ni wax yooyu du ay wax yu dëpp ak dëgg te ay wax yu tas yaakaar la moo tax du ma sax sore ci ay wax yu mel noonu parce que su ma leen laajoon yéen askan wi est-ce que gis ngeen ci seen bopp soxlu nga ma toog est-ce que seen wóorul gis ngeen ci seen bopp xam naa ni soxlu ngeen di ma toog est-ce que seen dëkkandoo yi est-ce que seen njaboot yi gis nañ ci seen bopp kon nag lu ñëpp a wax mooy dëgg dama ne ñuy toog fii tey di woote naataange bi Sénégal di woote xewal ak tawféex bi Sénégal xanaa du suñu Sénégal bii la ñuy wax dama ne Sénégal bii mooy Sénégal bu xaw a jéggi dayoo te teg kuy sénégalais tey am nga tiitaange ci dëkk bi ngir lan ngir béykat yu amatul jiw ngir nappakat bi te gisatul jën ngir sàmmkat bi gisatul gàncax gis jàngalekat bi moom ci gàttal bi gisul boppam fajkat bi moom amatul jumtukaay ndaw ñi amuñu xëy kullin jum dama ne kullin jum wante nu ma ko waxee daal tàng na fépp mbokk yi lu ma gëm moo tax tey ma woote ndaje bi lu ma gëm man mooy dëgg ak dëggu mooy dëggal Sénégal mooy biiralaat wax dama ne dëgg ak dëggu mooy dëggal Sénégal maa ngi leen di gërëm di leen di sant wala fu may daanale mooy ñu ñëpp ay jullit la te ku nekk ci ñun yàlla kese nga gëm te yàlla kese nga yaakaar moo tax yàlla bu mën lépp xam lépp sañ lépp ngeen may ma tibb ko ci suma xol dama ne yàlla na leen yàlla musal ci njiit bu dul wax dëgg yàlla nañu yàlla musal ci njiit buy dem a fooy xelu askan wi yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu tële yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu cuune yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu soxor yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu amul yërmande ci askanam yàlla nañu yàlla musal ci njiit bu amul gis-gis ci ëllëgu Sénégal wallaay dañoo xiif kon nag mbokk yi foofu lay tëjee mbokk yi maa ngi leen di gërëm di leen di sant di leen di ñaanal yàlla na leen yàlla kattanal yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla sangat ci dugub ba ngeen jëf mbokk yi. ngeen may ma nuyu leen ku nekk ci turam ak santam di leen di jox seen wàccuwaay te di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yu fi ñëw fekk si tey bés bi yàlla bu am pay nga leen yàlla fay seen xol seen yéen ak seen taxawaay fii tey ci bés bi di nuyu tamit toutes les autorités en vos rangs titres et grades respectifs di nuyu nag suma maire bu bopp le maire de Mermoz Sacré-Cœur le maire Alioune Tall leen jur mbokk yi wolof Njaay nee na cin su naree neex su mbaxee waaw lu fi tax moom macha allah lu fi xew neex na lool ngeen may ma rek comme ni ñu ko waxee luñ fi woote tey mooy appel mooy tàllal suñu loxo yi waxtaan ak mbokk yi sàkku ci yàlla mu may ñu mën a bokk benn ndey bokk benn baay ngir yéene bu ñu am ci Sénégal ak yaakaar bu ñu am ci ëllëgu Sénégal dinaa njëkk lire déclaration bi ci tubaab ensuite ma tënk loolu tamit ci wolof balaa ñuy soog a dem
di Yewwi Nit Ñi parce que comme nu ngeen ko xamee salle bi dafa am waxtu bu ñu jox te ñaan naa yàlla laata waxtu jooju jot ñu mën a wax lu ñuy wax te ñëpp am luñ koy dégg ak tamit am lu ñuy yëngu seen kër yi. Sénégalaises, Sénégalais, compagnons de peine, complices d'espoir, mes chers compatriotes. Ce soir, je ne m'adresse pas à vous comme un homme politique. Je parle comme un fils parle à sa mère patrie, debout, au seuil de l'épuisement. Comme un frère parle à ses sœurs et à ses frères quand la maison prend feu. Je vous parle comme on parle aux siens quand l'heure est grave, quand les mots ne suffisent plus, quand le pays appelle. Je ne viens pas réclamer un pouvoir, je viens réclamer une conscience. Je ne viens pas pour diviser, ni pour séduire. Je viens pour rassembler, je viens pour servir. Car quelque chose s'est brisé dans notre contrat national. Quelque chose s'est cassé entre l'État et son peuple. Et ce n'est ni un discours, ni une promesse de plus qui recollera les morceaux. C'est un acte de vérité, un acte de foi, un acte d'amour. Le Sénégal souffre, mais sa souffrance n'est pas abstraite. Elle a des visages, des odeurs, des silences. C'est le souffle court d'une mère qui ne sait plus quoi mettre dans la marmite. C'est le regard perdu d'un jeune qui attend l'aube avec angoisse par rapport à un lendemain vide. C'est la lassitude d'un père qui rentre sans rien, encore une fois de plus, à la maison. C'est l'attente d'un talibé sur le trottoir, d'un pays devenu sourd à ses enfants. Et pendant que cette souffrance s'épaissit, on nous chante la gloire du pétrole. On agite des chiffres. On maquille la misère avec des courbes de croissance. On dit, le PIB monte. Oui, il monte. Mord les salaires. Quand les prix flambent et les services publics vacillent, ce n'est pas le Sénégal qui monte, mais c'est plutôt la colère. La colère de ceux qui n'ont jamais été entendus. La colère de ceux qu'on a traités comme des statistiques, alors qu'ils sont l'âme et la chair de notre cher pays, le Sénégal. Sénégalaises, Sénégalais, je suis venu ce soir, non pour dominer un peuple, mais pour faire entendre un appel. Un appel qui vient d'un vertige partagé. Un appel calme, mais ferme. Un appel du cœur. Un appel de lucidité. Un appel de sérénité. Mais surtout un appel de responsabilité. Un appel qui traverse les silences. Un appel qui rompt les routines. Un appel qui, ce soir, s'adresse à chacun d'entre vous. Je n'ai pas de miracle à vous vendre. Je n'ai pas de baguette magique. Mais j'ai une certitude brûlante. Ce pays ne changera que si nous changeons notre manière de le regarder, de le toucher, de le porter, mais surtout de l'aimer. Alors j'en appelle à vous, Sénégalais, Sénégalais, à toutes celles et tous ceux qui ne veulent plus subir. J'en appelle aux enseignants sans crédit, aux médecins sans moyens, aux jeunes sans emploi, aux chômeurs, aux femmes sans justice, aux retraités sans repos, aux paysans sans semences, aux pêcheurs sans assistance, aux commerçants asphyxiés, aux fonctionnaires humiliés pour avoir dit non, aux artistes sans scène, aux talibés sans sandales,
aux scientifiques sans labo, aux artisans sans atelier. À toutes ces âmes, oubliées, brisées, debout malgré tout. Et c'est pour vous que je lance ce mouvement. Un mouvement né de la fatigue d'attendre. Un mouvement né du refus de courber l'échine. Un mouvement qui porte un nom simple, mais immense, porteur d'espoir et d'avenir. Un nom comme une main tendue. Un nom comme une promesse. Un nom qui n'est pas une invention de plus. Un nom qui est un serment que je prends du fond de mon cœur. Je vous invite dans le mouvement Sénégal Bigi Bok. Le Sénégal en partage. Pas celui qu'on détourne. Pas celui qu'on vend à l'étranger. Pas celui qu'on divise par la peur, la haine et la rancœur. Pas celui qu'on habite, mais plutôt celui qu'on habite ensemble. Celui qu'on relève ensemble. Celui qu'on répare ensemble. Celui qu'on construit ensemble. Ce mouvement, ce n'est pas le mien. Il est vôtre. Il est à l'image de ce que nous voulons reconstruire. Un pays ouvert. Une route droite. Une terre digne. Je vous tends la main. Pas pour diriger, mais pour guider et bâtir. Je vous invite à marcher à mes côtés, car ce pays n'a pas besoin de sauveurs. Il a besoin de ses enfants, pas des enfants parfaits, mais de tous ses enfants debout, des enfants libres, des enfants fiers, mais surtout des enfants justes, des enfants qui n'acceptent plus que la justice sénégalaise recule là où le pouvoir avance. Des enfants qui croient que l'équité n'est pas un luxe, mais plutôt un devoir. Des enfants qui savent que la vérité, si elle dérange, est toujours plus saine que le mensonge qui arrange. Car il n'y aura ni paix durable, ni développement réel, sans justice pour les humilier, sans équité pour les oublier, et sans vérité pour les trahir. Ce sursaut commence ce soir. Ce n'est pas un espoir passager. C'est un soulèvement des consciences. C'est une levée de dignité et de fierté. Une levée d'objectivité et de fraternité. Je ne viens pas avec des certitudes ce soir, mais je viens avec une conviction. Sénégalaises, Sénégalais, ma conviction profonde et sincère est que le Sénégal est à une croisée des chemins. Et il n'y aura pas de salut sans un peuple rassemblé, éveillé, exigeant et indomptable. Alors je tends la main à ceux qui croient encore, à ceux qui doutent, à ceux qui ont pleuré et à ceux qui veulent encore espérer. Rejoignez-moi non pour moi, mais pour ce que nous pourrons être ensemble. Non pour ce que j'incarne, mais ce que nous pouvons réparer ensemble. Sénégal Bigi Bok, ce n'est pas un parti. C'est une promesse. Celle de rendre la parole au peuple. Celle d'écouter avant d'imposer. Celle d'un Sénégal plus juste, plus humain et plus libre. Je vous le dis du plus profond de moi, le Sénégal ne tombera pas tant qu'il y aura un cœur, une voix et une main pour le relever. Et cette main, cette voix, ce cœur, ce soir, mes chers compatriotes, c'est vous. Je ne saurais terminer. Je ne saurais terminer sans citer Pierre-Augustin Caron de Beaumarchais, qui disait, je cite, « Quand le mal a toutes les audaces, le bien doit avoir tous les courages. » Et me rappelait un ami et un chef religieux il y a une semaine de cela à Dakar. Je le répète, comme disait M. de Beaumarchais, quand le mal a toutes les audaces de mentir, de manipuler, de trahir, d'emprisonner,
de décevoir. Le mal doit avoir tous les courages. Le courage de la vérité, le courage de l'équité et le courage de la liberté. Parce que mes chers compatriotes, sans liberté, il n'y a point de démocratie. Je terminerai mon propos en formulant cette prière pour ce pays qui nous a vu naître et grandir. Sénégalais, Sénégalais, que Dieu vous garde, que Dieu vous bénisse. Je vous remercie de votre aimable et précieuse attention. Vive la démocratie, vive le Sénégal, dans une République et